waaye dina la jàngal itam ni lii ñuy faral di gàddu jarul xeeb te mu di kurus. ndax boo jàngatee bi Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani Chérif yor te nga xam ni tey kurus goo xam ni yàlla nangu na barke bi ci nekk rek lumière baa ngay jóge ca bi Cheikh Tijani Chérif yor da ngay yëg ni kon ndekete kurus gi jarul di sofental waaye ndeke aussi jarul di xeeb. waaye li ca ëppati solo it mooy fexe ba loxo bi koy joxe ñu xam ban façon loxo la waaye loxo ba kay nangu it ñu xam ban façon loxo la. te loolu buñ ko seetloo rek da nga yëg ni ndekete teggin bi nekk ci jël tariqa bi yépp foofu la ko yàlla dëxëñ ci loxo bi kay joxe ñu xam ban façon loxo la. mooy loxo boo xam ni boroom dafa am yéene respecter condition wér de Tijaan waaye aussi loxo bi kay nangu it nekk loxo boo xam ni boroom dafa am yéene joxe tariqa bi waaye am yéene it motal condition yi ba noppi. te pourtant li ci gën a yéeme mooy li ñuy jokkalante ñun fii ci Sénégal léeg-léeg ñu xaw ko minimiser wax rek ni kurus la fekk kurus googu li mu ëmb ci xaqiiqa kenn xamul na mu toll. ndax bu ñu seetloo ñi nga xam ni dañu miinoon xaqiiqa bi dañuy gis ni boo leen laajee ci kurus yi nga xam ni dafay am 99 perles ñu wax la ni la benn bu nekk benn turu yàlla ci asmaaullahil husna yi lay taxawe. bu dee kurus bu am téeméeri per ñu ni ba ko téeméeral mooy ismullahil azam bi. mais gis nga taxaw seetlu bi ñu waroon a def mooy ndax perle yooyu ñu wax ni benn bu ca nekk turu yàlla yi ci asmaaullahil husna yi lay refléter ndax fexe nañu ba leeru turu yàlla bi dem ci perle bi ba noppi. ndax bu dee ci kurusu Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani Chérif la ñuy roy moom peram bu njëkk Allahu la, peram bi ci topp Rahmaanu la, peram bi ci topp Rahim la, peram bi ci topp Malik la, peram bi ci topp Qudus la. noonu nga koy toppee ba téeméereelu lu per bi di le 100e nom d'Allah di ismullahil azam. mais Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani Chérif kurus googu muy yore moom fexe na ba per bu nekk ci kurus ba benn turu yàlla lay taxawe. fexe na ba per bu nekk ca kurus ga benn turu yàlla lay taxawe ci asmaullahil husna yi ba bi ko téeméeral ak juróomi seedeem yooyu ak représentation bi ci ne. seede bu njëkk bi di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni du tàggalikook moom. seede bi ci topp di Seydina Ababacar Sadiq mi nga xam ni teewaayam ci malaanu Cheikh Tijani Chérif lu yonent bi garanti la. seede bi ci topp di Seydina Umar. seede bi ci topp di Seydina Ousmane. seede bi ci topp di teewaayu Seydina Aliin. ñeent yooyu bu ñu dajee ak bu yonent bi muy juróom yi. loxo bi nga xam ni moo tee kurus ga di loxo Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani rek da nga yëg ni xadara Tijani ya mot na. parce que xadara Tijani ya ñaari wàll la. xadaratul xayb muy bi nga xam ni moom la Tijaniyatul uzna di refléter te mooy boobu jokk bi nga xam ni yàlla jokk na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci buumu lumière ba. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël buumu lumière ba jokk ko Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani Chérif ñu bokk ko ñoom ci bi dellu ci Tijaniyatul uzna nga xam ni ñoom ñett ñoo ko bokk muy seen organisation. mais beneen organisation bi nga xam ni day reflété wu ci domaine u xayb di xadaratul xayb waaye ba léegi am lu mu laal ci shahada mooy bi ñu invité xulafaawul arbaa yi. invité ci Ababacar invité ci Umar invité ci Ousmane invité ci Alioune te yonent bi di seen njiit. parce que ku ci nekk bi ngay doxal sa nguur
da nga jàppoon ni yonent bi nga fi toogal moo tax loxo bi ko yor yore na xadara tijaniya waaye dafa bari loxo boo xam ni borom dina leer gi doy na seede ñun de kunu laaj fii ba ëllëg loolu la ni seede sang bi la nu sopp leer gi doy na